wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki Xamle TV maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen ñu ñuy topp ci seen bi, yéen ñu ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, delluwaat nañu ak yéen di leen ziar, di leen ñaanal yàlla jàmm, di ko sàkk ci ñëpp. tabarakallahu sanul xaaliqiin. di sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo nu baaxee ba nu mën a toog di waxtaan. mbokki suñu waxtaan tey ñu ngi ko jëmle ci laay biir bu ñu waxee mooy laay biirante, waaye soññi ñaari nit ñoo xamante ne yàgg nañu topp kenn ci góori réew mi muy le président Idrissa Seck. ñaar ñooñu xëy na sax la ñuy wut mooy wax ci ñoom ngir ñu yokk seenu buzz, comme que buzz moom am na ñoo xamante ne moom la ñuy dundee, waaye wax jooju ak radd lay doon jëm ci ñoom ci seen kàddu yu ñaaw. kenn kii di waxoon nañ ci moom lu yàggul, ngeen dégg saa su ne ci revue de presse bi lay làqoo, muy Ahmed Aidara. ñu ngi koy wax arrête ci tooñange wu rëy wi nga xamante ne saa yu yeewoo ñu ngi koy yeewaale jëm ci leader bii di le président Idrissa Seck. xam nga nit soo maanduwul juboo, koo àndal jëw ko walla wor ko ba say jëw fës ci biir internet bi, mën nga defee mu ne fu mu toll nii crédibilité bi nu amoon duñ ko am, ndax ku nu àndal dangay am ci ñoom jiixi jaaxa, parce que am na ku nu àndaloon kooku joxoon leen lépp, defaloon leen lu ne, waaye ñu xëy bés jëw yiñ ko doon jëw ñu fekk ko ci internet bi. te nit booy ànd ak nit dangay nekk nit ku correct, nit ku jub, tey moytu tooñ, parce que koo xamal liibar xamal na la kilo. Sénégal réew mu tuuti la, géejuwaay fii nu bokk, géejuwaay ñépp la. bëggoon dem élection ci pour dagaanu mairie de la ville bu géejuwaay, parti réew mi nekkoon opposition, mënoon la jàppale bu ñu amul candidat ci sunu biir, ndax xëy na jàpp nga ne Idi 2019 jàppoon nga ca, xëy na ndax nag fii la ñu lépp fekk. loolu weesu, Idrissa contexte ñëw na changé na lépp loo xamante ne muy programme bu mu tëraloon la. contexte bi mooy lan? li ngeen bañ a dégg, mbas mi ñëw daanu ci kaw àddina ba nërmeelal ko économie monde bi yépp. ba Sénégal jógee 7,5% delluwaat ba 0,7. loolu nag mbokk yi, ci loolu nag ñu sante ci kilifa yooyu waxtaan boobu jural leen tey ñu commencé relancer économie bi. ñi ñaa ngi commencé waat nekk ci liggéey yi, entreprise yi tijji nañu, ñi ñaa ngi xëy, semence baa ngi maanaam mbay maa ngi récolté wu, ñu ngi jaay seeni gerte. tey ñu ngi ci 29 maanaam 0,29%. ñu ngi jóge ci 0,7, maanaam 0,7%, dem nañ ba 0,29. ñu ngay raam ndànk. loolu mooy jubo bii nu jubo dogal na ko. loolu mbokk yi, jubo boobu ñu juboo mooy le président Macky Sall ak le président Idrissa Seck. mooy njëriñu Afrique, mooy njëriñu Sénégal, mooy sa njëriñ yow Ahmed Aidara, mooy njëriñu tey ñeneen ñu dul yow. lu tax
lu tax mooy tax Sénégal stable kenn mësul gis élection bu jeex numéro 1 ak numéro 2 ànd à part jamonoy Wade ak Diouf ànd ngir liggéey seen réew. Pourtant Idrissa mënoon na toog fee di fetteerlu comme xale yi ni nuy def ndax xale yi ñoo fa toll seen âge la nuy def fu mu toll nii su ma nee xale yi nag muy Sonko ak ñi mu àndal kenn du leen ci xalaat ndax seen foofu lañ toll waaw boo nekkee xale sa deret tàng nga yaakaar ne loo yootu rek nga yaakaar ne mën nga koo jot nga yaakaar ne réew dañ koy yore ci pëcc xoo ci tàng xol ci saaga ay mag ci ñàkkee teggin ay kilifa ci ku wax nga gis ko jàkkaarloog moom saaga nga ciy teg ci vidéo boo gis seetaan wala audio commentaire bi ay saaga la loolu yorul réew stable moo koy yor stabilité moom moo yor réew il faut ñu xam ko nag waaw dañuy seet fi Sénégal tàmbaleeg léegi ñi yor réew mi ginnaaw loolu seen jubo boobu tax yow moom Ahmed saa yooy wax ci Idrissa dégg nañu ngay wax ci Aminata Touré ci mi nekkoon ci conseil économique social et environnemental ñu jëlee ko fa gannaaw bi mission jeexee ndax ki la fa fal ki la fa nommé moom moo la fay jëlee ndax loolu ngeen jàng ci seen kayit léegi nag mission jeex na jëlee na ko fa comme na mu jëlee woon keneen ku mu wut woon foofu Idrissa en cas ëllëg dañ ko fay jëlee moom kon na ko toogaale moom ak ay nitam daf koy toogaale ndax gëm na yàlla léegi nag gannaaw ba ñu ko fa jëlee mu toppi mbedd ma xaste saaga wax lu jaaduwul ci ay kilifa loolu nag bu ko continuer ba jamono yi yow nga ko ci jàppale saa yu waxee xam nga nee nañu ay nitam ñu fa nekkaloon ñu ngi leen di bund xatal ak ñu ngi leen di dawak yooyu ngeen di revue de presse waaye ma ne koo xamante ne nommé nañ ko walla falu na ci bërëb mais mooy seet ay collaborateur am yi muy liggéeyal Idrissa amul droit boobu allahu akbar Idrissa am na droit boobu comme ni ko Aminata Faye wala Aminata Touré amee woon droit nommé ay nitam foofu kon kay buy dem moom bu bëggoon jàmm upp nu mu tuddati tëgg bu demee na yóbbaale ay uppam ñi ko doon uppal leen yóbbaale mais Idrissa mooy toog jël ñooñu nga xamante ne moom moo leen fa nommé woon nekk ak ñoom xamul seen diggante par Idrissa sax waxul lii mën na am sax nu gën a rafet lay doxalee ndax ñun nag man ànduma bu fekkee ne bàyyi na leen fa te sénégalais bu bëgg a defar doo ànd ak loolu parce que nit na bu fekkee ne nekk nga ci bërëb liggéey fa liggéey bi war ba sa mission jeex nga dem booy dem ñi nga àndoon dangay àndaale ak ñoom dem Idrissa tey ñi nga fa nekkal tey buy dem te àndaale ak ñoom dem waaye nga ànd ak nit di liggéey au lieu que nga te fekk yëpp ay wuruj ñoo ci ëpp parce que mooy lan defal nit ki CDD waaw defal nit ki CDD sineel ko ay contrat yoo xamante ne indéterminé lay doon maanaam contrat yoo xamante ne ba faw loolu foofu mos a gis contrat yi ngay signal nit ki ba faw te nit kooku du yàlla du yenente bi président sax nekku bi ba faw ki la fa fal président au conseil ba moom nekku fa ba fal nekku fa ba faw de yow ñu signal le contrat ba faw foofu loolu lan lay nuru mais nañu bàyyi caaxaan baaxul ba tax na maa ngi lay ñaan Ahmed nit ku baax nga xëy na parce que xaw ma la que dëkk ak yow ñoo dëkk nag Géejawaay fii ñun ñoo xamante nañ waaye nag wax la ne baaxoo nii nga bonee déedéet du ma la xas maa ngi lay delluwaat à la raison addina nag mun na dox ba ëllëg liggéey wut parti réew mi wala Idrissa Seck ak ay nitam yàlla dox def ba ngeen dajewaat parce que kenn mësul xalaat ne coalition Idy 2019 ña ca bokk dinañ ci bokk ñooñu mësuñu xalaat ne dinañ liggéey moo tax lépp looy def nekkal une homme nuancé ngay xalaat te di sóoraale ëllëg
ëllëgu yàlla la dee ko sóoraale waaw maa ngi lay conseiller nag lii conseil la bu mu lay jox mooy lan mooy fexeel golf bii nga ne walla Sam Notaire walla Wakhinane Nimzatt walla Ndiarème Limamoulaye walla Gounass benn ci ñoom nga nekk te jàpp naa ne golf nga nekk jàppal ne kàngaam ya fa nekk tey mot nañu 5 walla 6 ci APR ak mouvement présidentiel ëpp nañ ko ñooñu ñëpp benn ëppoo leen moyen ëppoo gënoo leen miin ñeen ñi mbedd meeg il faut nga yokk góorgóorlu dama lay jox conseil bu baax ci sa liggéey te radicalisme bii nga wàññi ko te nga wàcce sa bopp ci nit ñi boo rombeeg sa bu ñuul boobu ngay na nga doon def bu njëkk ba nga gën a wàccaat waaw beneen bi mooy nga militer ci benn gox xëcc maire de la ville dafa diis moo tax bi ñu wax ne dañuy dissoudre dañuy éliminer ville yi yéen a ngi ciy xaru yéen a ngi ciy xaru lu tax seen intérêt la du intérêt réew mi waaye dama lay ñaan nga xëccu benn commune soit Golf wala Sam Notaire wala Wakhinane Nimzatt wala Ndiarème Limamoulaye wala Gounass 5 communes yooyu fexeel milité wu ci benn commune nga xëccu nekk maire de la commune nga jëkkee commune dama lay jox conseil parce que jiite commune moo gën a yomb jiite maire de la ville te maire de la ville lu la koy tax nga jiite ko du yomb waaw parce que liste yëpp benn mun nañoo bëri mën na am liste yoo xamante ne ñoo la ëpp capacité ëpp la lépp gën la jege askan wi gën la miin askan wi gën la lépp donc conseil bu ma lay jox xëy na su fekkee ne dégloo nga ma nopp bu baax bi di nga jël conseil bi njëkkal xëcc commune nit da ngay raam bu pare doo ko jóg doo judd rek jóg dem sa yoon déedéet da ngay raam donc loolu dama lay jox conseil boobu parce que am naa ci yow ñeewantu bu baax ak nu mënta demee amoon na ay jamono ci coalition 2019 daawoon nañ la seen yenn saa yi ci yenn réunion yi waaye li ma lay ñaan it leneen mooy revue de presse gis nga nit wa maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kaddu woo yëkkati sa làmmiñ man mii di li may wax ni ñaari malaaka ñu ngi sama mbagg raqib ak atid ni ma yoree micro bi am na ku ma tàllal beneen micro bu ma dul gis ni ma sampee caméra bi am na ku ma samp beneen caméra te du ma ko gis donc damay sóoraale donc looy génnee sa làmmiñ la ne fin jëf bi dafa sacré mais commentaire bi nit ki dafa libre lu ko nekk commentaire waaye nag booy commentaire ci jëfi nit te mënoo ko wax lépp bàyyi lépp ni ko Alaji Moustapha Gueye ayyadahullah wa raa doon waxee Moustapha Gueye sëñ Moustapha Gueye dafa doon wax ne booy wax sama wax waxal lépp mbaa nga bàyyi lépp ndeysaan dafa xam ne nit ñi ndeysaan dañuy jël sa wax dàggati wax li leen neex waaye ay Aminata Touré nangam ak nangam Idrissa Kay nangam ak nangam mburoog ceeb ak yooyu waxu ku mer la waaye Idrissa moom mu ngi fa mu newoon te toujours il est constant comme ni mu bëggee réewam parce que nit ki bu dee da ngay seet sa carrière bopp ba doo dimbali sa réew yow moom kenn warul la jox réew ki ñu war a jox réew mooy koo xamante ne Idrissa nekkuloon gannaaw opposition moo jiite woon opposition malgré que la mu jiite yëpp nangu leen ko jox statut chef de l'opposition nangu leen ko jox bi même état sax taxaw na di wax ne kii dañ ko war a jox parce que moo ko yelloo ngeen di xëcc naan nañu xaar beneen élection pour ñu seet kan mooy jiituwaat ci élection yi ñuy doog a jóge ñu fal président poste statut chef de l'opposition iñaan dox ci diggante gi iñaan boo xam kenn xamul fu mu jógee te xam ngeen maanaam xam nañ sax fu mu jógee iñaan boo xam ne mu ngi jógee ci opposition ci seen bopp pas mouvement présidentiel ñoo doon taxaw di naan Idriss moo gën a yelloo déggoon ngeen ko waaye kooku nag Idriss moom ñu xañ ko même bokk ci opposition ñu xañ ko waaye moom daal ngeen bëgg na leen topp daal di leen liggéeyal yéen bu ngeen bëggee falu maire de la bu ngeen bëgg dem coalition wala ngeen bëgg a manifester yi mu ñëw jàppaleen topp seen gannaaw dem nañ fi manifestation ñu jël Abdoul Mbaye wala keneen di ko gënalee ci kaw Idrissa wala di ko jiital ci kanam Idrissa ko xam ne moo jël numéro 2 ma ne nañu bàyyi xel yii nuy fooye
bàyyi leen ko te jëf-jëfu nit. Idrissa gisé leen ko ci aktam ci jëfam waaw tàllal na leen ñaari loxo moom le président Idrissa Seck yàlla xam ne lii may wax ni man maa koy wax ak suma réflexion wu bopp mais Idrissa gën na oyof ci loolu parce que daf leen tàllal ñaari loxo lii nag dama leen di jox ay conseil di leen orienté malgré que lu mu tuuti xëy na benn am na expérience bi ngeen am man it am naa expérience bi ma am dama ko bëgg a seetloo yéen dama leen di déglu di leen seetaan yéen it bu ngeen may déglu di ma seetaan ci lii li may for ci yéen ngeen bañ a rëy for ci man même bu doon benn grain de sel boo xamante ne bu baax la. Idrissa Seck dafa relancé lu bari ngir la ngir sauver réew mi Sénégal ngir sous-région bii commencé takk Mali Guinée-Bissau Côte d'Ivoire ay bakkan ay deret di fa tuur ngir loolu bañ yegg si fii jihadisme bii am wër àddina mu bañ fa yegg si parce que bu ñu fekkee ñuy feewaloo di xeex di xuloo pétrole ñuy wax pétrole di wax gaz di wax yeneen loolu day yomb pour ñu dugg dégg ngeen fan yi ñu ngi wax financement des partis politiques ba ñu ngay wax blanchiment de l'argent loolu tamit dinañ ci def waxtaan parce que dafa doy waar loolu spécialement lay doon Idrissa pour éviter yooyu yëpp loolu nag nit ku tuuti moo dul comprendre loolu nit ku tuuti parce que boo tuutee yow nit bu la waxee loolu da nga naan kii kay dafa bëggoon am dara rek kii kay dafa amul woon nii rek kii kay lii rek la bëgg ñu ñàkk fayda yooyu. Idrissa musta some ba mu nekkee élève bu tuuti di jàng primaire musta some ci la commencé di fayee ba tey mu yor entreprise di liggéeyloo ay nit ñu ñuul ak nit ñu weex bay liggéeyloo ay chinois kooku ngay wax ne Idrissa bu toogoon këram dundam yépp mën na ko toog dund li mu bëgg dund li ko yàlla na may ci dund te du tàllal kenn loxo te du xëy bés di taxawalu fenn parce que liggéey na lu mu waroon dund ko am te mësta some wax na leen ko waxati leen ko xanaa du ngeen dégg koo xamante ne lépp lu ngeen ko wax mu ne leen du ngeen ko mës a gis ci man ba jant bi di fay ndax defuma ko lu ngeen mës a wax mais ngeen topp rek ay tay na waar nanu yeewu ci côté boobu moo tax beneen contexte bi mooy xale yi di dem ci gaal yi barsax wàññeeku na wala wàññeeku wàññeeku na croissance su réew mu ngi relancé wu jógeel na ci 0,7 moo ngi relancé wu fu mu toll mu ngi ci 29 maanaam 0,29% seppi na ay jéego jóge 7 dem 29 ci ay virgule donc incha allah gisé leen Idrissa loolu nag waxuma ne Idrissa ko liggéey mais nit ku nekk bu ñëwoon xam nga bi mu ñëwee fii nu mu tuddati deuxième vague bi ñëw corona dama gis benn dof xam naa moom sax dinaa ñëw ci moom di wax ne est-ce que du Idrissa lu mu ñëw ci nguur gi moo tax xam nga yooyu di ko xalaat léegi nag kon économie réew maa ngi relancé wu barsax wàññeeku na réew mi xel yaa ngi dal kenn ku ci ne xam nañ position bi ngeen war a ne opposition mu ngi jéem a suudewu ànd nekk benn ñoom ñu mën a kii mais loolu dugg Idrissa ci état bi delluwaat Idrissa duggaatam ci état bi mu njëkkoon a nekk maanaam faloon en 2012 loolu ko waral bokk na ci loolu bokk na ci li tax opposition di waxtaan tey bëgg a juboo nekk benn ñu leen sant di leen gërëm di leen wax ne Ahmed Aidara ñu lay ñaan toujours nga xam ne respect bi nekkoon sa diggante Idrissa bëgg nañ nga gën di ko doxal Idrissa nit ku la respecté la waaw loolu ma xamal la bu baax waaw te nga gën a góorgóorluwaat jege si ko ci nga koy xam di leen sant di leen gërëm di ñaanal mbokk yëpp jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu